sénégalais yi du yéen ak may déglu ku ne na lamb moromam laaj ko laaj wi ndax yow mii ab sénégalais nga tribune yéen kaay ne ma déet day leer kay na ku ne laaj sa morom ndax ab sénégalais nga su ko laajee ba noppi na ko laaj foo ne bu dee Sénégal nga nekk nag tribune naan déglu ma waaw kay mi ngi doog a neex tëgg baara mbay baa ngi doog a am ndaat saay ministre des finances ma ne la ban Sénégal nga nekk yow Mamadou Moustapha Ba tribune yéen kaay naan kon yàgg ngaa jàdd koñ waaye bii moom dafa daal di doy waar jéggi dayoo yow saa boo xëyee wax waxi croissance saa boo xëyee wax waxu Sénégal boo xam ne mi ngi ñoŋ Sénégal boo xam ne neex naa dundee neex a faatoo fa yàllaahu yàlla na yéex Sénégal goo xam ne ma ne la coono daf ñoo teggeeku Sénégal goo xam ne lépp mujj lépp naay Sénégal goo xam ne dara seeru fi Sénégal goo xam ne institution yee koom gi daal maar day taali daal xel dal na ca yéen kaay bi média bi naan kon Mamadou Moustapha Ba ban Sénégal nga nekk xanaa du Sénégal goo xam ne taxi yi mi ngi daal di tegu ci ndoddu consommateur gi waaye jëfandiku yi ci réew mi di dund jaxannama goo xam ne mënee su ko wax yow kay booy wax neel Sénégal daanaka oxygène moo fi manqué nooy askan wi foo tollu danga koy dégg ndax sonn rek ndax daw bay bëgg dee ndax coono àdduna goo xam ne nguur gu tële moo ñu ko teg tey ji yow mi nga xam ne yaa jiite wàllu finance gi nga ni lan Sénégal a ngi dox Sénégal goo xam ne ngir nga am ñetti doomu penn naari ndékki añ reer jaxannama la yow Mamadou Moustapha nga ne fiyey dox tribune naan kon ak yàlla baax na yéen kaay des médias bi naan man en tout cas ministère de l'économie Oulimata Sarr daal dina koy bàyyee Doudou Ka yéen kaay bi naan man daal di bàyyee Doudou Ka nag ay projet yu am solo la ci koom gi fukk ak ñett ci réforme yoo xam ne daanaka day joyanti juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ci convention lu toll ci junni juróom-ñeent fukk fanweer ak ñetti milliards ci xaalisu réew mi ñu dugal ko fa juróom fukk ak juróom-ñeent ci projet yu PPP lu toll ci ñaari junni juróomi téeméer ci milliards ñu daal di ko fay def tribune yéen kaay naan kon terewul réew mi nit ñaa ngi xiif ñi ngi mar ñi ngi rafle les fa yéen kaay mel ni ku naan Doudou Ka nga naan dugg naa ci gém bi léegi mu mat xëyug ndaw yi léegi ñu daal di ci wutug saafara njëg yu cher yi it saafara croissance économique bu réew mi ma ne la dees na ci wutug saafara barza barzaq gi moom fas nañu yéene mu dakk fa yàllaahu coonoog sénégalais yi nga xam ne ñu ngi koy jàmbat bés bu yàlla sàkk bëgg nañ ko dakkal Sénégal bi nga xam ne bokk na ci réew yi nga xam ne seen avancement daanaka bu kakkatar la Doudou Ka ne day dakk ndaw yi wax xëy suba ngoon guddeeg bëccëg day dakk moom suñu bopp ci wàllu koom daal fas nañ yéene amal ko ci réew mi daañu saytuwaat financement yi jàppale FONGIP FONSIS DER 3FPT ak ADPME ndax Doudou naan loolee mooy tax koomu réewum Sénégal ñu mën ci dugal suñu loxo te buñ ci dugalee suñu loxo mën koo joyanti l'observateur naan man en tout cas àdduna wërngal këpp moo ami jafe-jafe rawatina nag ci wàllu koom tribune yéene kaay naan kon moo taxit boulanger yi nga xam ne ñoo na ci réew mi nee ñu mburu moom fukk faaw ñu teg ko ci yéene kaay di média bi nag samp laaj gouvernement bi nga xam ne moo ne woon day xeex njëg yu cher yi anam gouvernement goo xam ne saa bu leen askan wi soxlaa ñu ne pëccëg daw Walf ko di jee naan ko dee fi mu ne kay ministère du commerce nee na ñuy lakk mburu ma ni la mburu du yokk ci réew mi ministère du commerce ne leen seen yokku mburu googee ngeen bëgg tegu leen ko ci benn norme xool kay seen teeyaayu bakkan ne da ngeen di xëy xëy yokku te yokku googee ma ni la du am ci réew mi tey du fi am ëllëg Dakar Times naan man joxante léegi yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi Thérèse Faye naan jël naa léegi waaye fi mu ne sama mbébét mooy lenn fexe ba Sénégal daal di avancé Serigne Gueye Diop ci l'évidence yéeni kaay naan man candidat la waaye avancement Sénégal fi mu ne moom ma ñor yéeni kaay bi naan man maire bu commune bu Sandiara dalal xelu waa Sandiara yëpp tey jii moom mooy dagaan baatu réew mi Walf ko di jee naan kon waxtu woowu moom Ousmane Sonko ci boppam daal dinay soobuwaat ci xiif gi Vox Populi naan kon day jàppale détenu yi nga xam ne daal dinañ leen di jàpp moom Ousmane Sonko waxtu woowu l'enquête ko di jee naan man ca Casamance yëngu am na fa ndax agent judiciaire bu état bi ci boppam daal dinay deltu ginnaaw ci coow li la mu bëggoon engagé Ousmane Sonko ba atteem gi daal di tàbbi géej daal dina ciy deltu ginnaaw tribune yéeni kaay naan kon en tout cas la ma waxoon rek fi mu ne daal nguuru Sénégal nit ñi dojuwaatee ci nguur gi la ñuy xool waaye joyante askan weeg seen jafe-jafe taxu leen jóg la voix du sud ne déglu ma xam nga ci jamonoy Abdoulaye Wade am na fi ancien ministre boo xam ne dafa andi woon ab mercenaire jëlee ko Afrique du Sud andi fii ci réew mi te objectif bi nag moo doon mu faagaagal président Macky Sall mercenaire boobee ba mu deltoo ginnaaw ci contrat bi moom lañ bëggoon faagaagal daal di koy téye ci réew mi gannaaw ba mu woowee Félix Zale jamono joojee Félix Zale day moo jiite woon rédaction bu Tribune te jamono ba dee média nekkee ca corniche ba ne ko boo ma jàppalewul ñu faat ma fayallaahu moom Félix contacté ministre ba ni ko déet ñun koy pexe bu ñu dëjee président Abdoulaye Wade ci nguur gi la ñuy wër naka laay def ba lii du génn Félix ne ko lenn rek na waa ji deltuwaat réewam waa ji deltu réewam daar laataa muy am ñaari fan Félix ne ministre boobee tey jii maa ngi koy gis muy rogo jeeru président Macky Sall wër ko ndomb ba mar day taali te buñ ko laajee waxam génn la moom moo di fexe ba président Macky Sall mii du ñàkk nguur gi léegi yan pexe la ñuy def ba du ñàkk nguur gi moom mooy coow li
yéen kaay bi naan maan xaayaan ku dégg séeréer président Macky Sall mii bu dee day mooy ci nguur gi naka la ciy moyee Félix naan kon président Macky Sall xoolal sa entourage Vox Populi naan maan en tout cas parrainage yi moom mi ngi wéy ngir Amadou Ba ca Pikine ministre maire ba Issakha Diop soobu na ci campagne ngir jàppale Amadou Ba woo militant yi nag ñu daal di tàmbali parrainage googee ngir jàppale Amadou Ba Walf Quotidien naan kon parrainage citoyen nga xam ne Ousmane Sonko moom la bëgg Amadou Ba bëgg ko Khalifa Ababacar Sall bëgg ko mbaadu doon ab baara ci ñi nga xam ne duppee nañu leen ay outsider Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bu coalition Nekkal Askan Wi ne man candidat la waaye parrainage bi ma ne la mënuma caa ñàkk wax am na nag ab projet de loi boo xam ne déposé naa ko diggante article 57 alinéa 15 ak 16 ba dañoo bëgg nag képp koo xam ne da ngay soobu ci parrainage nga def caution képp ku ñu jox parrainage la ñu sàkku ci yow amoo ko nga ñàkk caution ba ndax nag loi bu yees bii nga xam ne tëgg nañ ko ci assemblée nationale wote ko kenn ci ñaari téeméer ak fanweeri candidat yi nga xam ne jël nañu parrainage ba bu làqu woon yàlla tere fa yàlla wër Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly daal di ne moo taxit attention de la voix du sud ne attention de élection présidentielle yi daal mën nañ ko dàq à tout moment bàyyi leen ko xel yéen sénégalais yi tribune yéen a kaay naan bàyyi leen xel géejawaay of nag ma nga tàmbalee audition yi ngir xool nag témoins yi déglu leen ci suuf soos te nga xam ne ña ngi koy daal di caxat-caxatee libération yéen a kaay naan man Mame Diarra Diouf directrice des loisirs ca ministère du tourisme bu Mame Mbaye Niang taxawal na programme loisir pour tous activité yoo xam ne sénégalais yi soxla nañ ko ngir fàtte waaye tam soob seen bopp ci loisir yoo xam ne mën na leen andil nooflaayu xel réew mi quotidien daal di may xamal ne moom président Macky Sall day ma ngay wax coow la ca Israël ak Palestine Le Soleil yéene kaay naan man Sall kay ma nga naan coow li loo ci manti dee git ngànnaay ci boppam faju ko libération yéene kaay naan man luy faj askan wi saafara gi la ñuy laaj ndax nag ñetti xale yoo xam ne ci lycée la ñu bàyyeekoo ñoom la benn tracteur daal di jaar seen kaw ca taset ñu daal di faatu gu metti moom sandarma ba da koo arrêté dowalkat bi ne wala ba bloqué l'observateur naan ko déet ñaari tracteur ci boppam ñoo doon xëccoo ci tali bi di njëkkante lii tax nag ñu daal di jaar ñetti xale yu jigéen ñoom ñett ñëpp faatu ci saasi kenn ki moom daf ci am gaañu ñu daal di dagg tànk bi ci saasi moom it ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm